Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf gaz bi kalaate woon keroog ca deexkale lorange yaa nga yokk yëral xët mu njëkk Vox Populi ñee ca ñàkk seen bakkantool nañu léegi ci juróom-benn nit ne ginnaaw Sagar Diouf Jànku Jaañ Serigne Saliou Diouf Xaadim Jaañ ak El Hadji Ibrahima Jaañ am na keneen ku ca faatu dem benn xale bu jigéen la bu ñu naan Aïssatou Tine ne woon ab jànq bu doon liggéey ca kër ga gaz ba explosé woon gaz boobi explosé woon journal Source A xëy nañu tegal photo bi ci xët mu njëkk boole kook di ñu ci baaxee ay xibaar nee nañu doonte wéragul waaye li ñu jàppagum mooy li kalaateel gaz bi mi ngi jugee ci téléphone portable ndaw si di ndem si yàlla Sagar Diouf bokk ci ñi ñàkk seen bakkan nee nañu moo yoroon téléphone portable am nekk ci wetu gaz bi keneen ku ñàkk bakkanam ca jëye di ñànku jaañ Source A nee nañ lu ko faat moo di moom dafa jóge sport ñëw fekk waañ wi di tàkk yaayam nekk ci biir mu jaayante ko dugg ci biir sawara wi ngir sowe yaay ji yàlla def moom ak yaay ji yépp ca lakk ka ca la ñu des ci jëye yi xew ci réew mi ak journal Libération mi xëy di ñu xibaar ne ci hôtel Radisson Blu benn xale bu jigéen bu ñu naan Herba amoon ñeenti at moo lab ci piscine bu hôtel Radisson ñu seppi yóbbu l'hôpital mu faat fa faatu ay parents Libération nee nañu porté nañu plainte ba enquête ba ma nga ci loxoy police bu Point E ngir ñu war koo leeral keneen ku faatu ci réew mi te ay mbiram leeragul enquête dina kay nee nañu mooy benn femme bu dëkk ca Ngor li ko faat mbokk yi gendarme yi la ñu ko jiiñ Vox Populi nañu xale bu jigéen boobee Marie Gueye la tudd ramas dafa amoon ñu ramas ko jël ko yóbbu ay mbokkam amuñu ci lu dul seen doom ji Marie Gueye faatu na li ko faat yéenekaay bi nee nañu dégg nañu ci ñaari version ñoo ngi xaar nag résultat yu autopsie bi ñuy def ci la ñuy amee takk bu rëy ci li ko ray lu ray mbum deece ñiy tukki di dem Amérique di ko jaare ci yoonu Nicaragua wi journal Bës Bi Le Jour xëy na ci daje ak kenn ku ko dund Mbay Jóob la tudd dëkk ca Mbàkke jaar na ca Nicaragua góorgóorlu ba dugg Amérique ñu delloosi ko na mu def ba dem la mu daj ak ni ñu ko delloosi lépp moom waa ji di Mbay Jóob mi ngi koy wax ci yéenekaay bi nee na def na fukki fan ak juróom benn ci diggante Nicaragua ak États-Unis ba mu yeggee États-Unis tëye nañu ko ci camp de rétention lu mat ñetti weer yéeg beeg wàcc bi ci bis yi ci gaal yi ni ñu nekkee woon ci àll bi ak dóor dàq gi ñu dëkkee woon a gaañe lu ci nekk Mbay Jóob jaaraan na ci ba xamal leen ba mu delloosee na ko ay mbokkam teeroo Point Actu xëy teeroo ci xëtam mu njëkk docteur Annette Seck Ndiaye mooy ministre bi ñu toftal ci ministre affaires étrangères dénk ko les Sénégalais de l'extérieur immigration clandestine di mbëkk mi lëmbe réew mi ci la xëy di waxtaan ak journal bi nee na leen projet bi jeunes yi di am mu di jël gaal gi mbëkk wutali bitim réew tukki bu jaarul ci yoon ñaare la ñuy def umpul seeni waajur ndax ñu bari ci ñoom parents yi ñoo leen ciy jàppale li fi xewoon mu di ay consul Sénégal yu nekk ci bitim réew ay doomi Sénégal demoon songu ko caxatee ko ministre Annette Seck Ndiaye dellusi na ci ba dellusi waatit ci tànn gi président Macky Sall tànn kii di Amadou Ba def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar docteur Annette Seck Ndiaye nee na premier ministre Amadou Ba profil bu baax la ñeneen ñu gis loolu journal bi nee nañu mooy waa Tamba conseil départemental bu Tambacounda Mamadou Kassé mi ko jiite moom ak élu ya ca département ba nee nañu fi président Macky Sall wokk foofooy xasan Amadou Ba mi Macky Sall tànn jiital ko ñoom moom la ñu wax te moom la ñuy jàppale li xew ca Tambacounda ci digganteem moom Mamadou Kassé ak maître Sidiki Kaba Point Actu nee nañu xàmmee suwu ko akub jàppante guerre de leadership la ñu fa nekke te ma ngay wéy ndax ku ci nekk ci ñoom li nga bëgg a wan sa morom mooy fii maa fi teg tànki Amadou Ba yewoon démb ca Tivaouane Le Quotidien ci la xëy mi nga ñuy wax ne premier ministre def na démb lancement travaux yu tali meewaan bi ñuy defar demoon na it ca Tivaouane dem gi mu demoon démb ca Tivaouane ak nañu ko fa teeroo l'observateur nee nañu xàmmee si wu ko ak ku nekk ci campagne électorale le témoin ñu bind ne Amadou Ba mi ngi doxal opposition bi ñu bloqué leen l'info nañu moom kay kumba am nday kumba ñàkk nday gi am ci diggante pouvoir bi ak opposition bi ci jamonoy pré campagne bi yëf yi nëbootul fañ fàng la def ki weeru fàng ba weer ay mbokkam mi ngi ci l'observateur ubbil yéenekaay bi mooy ndaw sii di Awa Baba Thiam mi ñu jàppoon démb ba defeere ko ginnaaw bi ñu libéré ko l'observateur mi ngi ñuy wax la ca xew dëgg-dëgg dafa am beneenu femme bu ñu naan Sala Sow bu doon jot ci téléphone am ay message yi saaga ak wax ju bon Sala Sow dem porter plainte enquêteurs yi di topp téléphone bi ba mu dugaleen ci kër Awa Baba Thiam ndekete téléphone bi mbindaanam moom Awa Baba Thiam moo ko moom gars yi woolu jànq bi di ko enquête ci la leen jànq bi xamalee ne moom jàngul munta bindi message patronam di Awa Baba Thiam moo ko doon abbu téléphone am doon ca woote ak di ci bindi message bu pare effacé ko ci la ñu demee jëli Awa Baba Thiam defeere ko parquet yóbbu ko ca kaaf ba mu yàgg ñu libéré ko li tax ñu bàyyi ko mu dellu caameen moom Awa Baba Thiam l'observateur ne nañu moo jaaxal ñu bari ndax li mu def nit def na fi lu ko gën a tuuti ñu jàpp ko ci àtte ko ci tëj ko ci kon Awa Baba Thiam bu amuti bàjjen ci réew mit am na fi ni jaay